Gero ger nyangini dal Muhammadu Rasulullah Abdallah Baiba Mustafa Amina yaayam khairul anbiya lu way jàpp na be nag suñu première phase boobu machallah mu jàll xëy na sax machallah xaajul parce que comme niñ ko waxee rek jigéen mooy aduna mi ngi noonu waaye nag bu ñu nee jigéen machallah ne yar bu ñu nee jigéen machallah ne njaboot comme noonu ñu ne ko waxee jigéen moo tax ay mbokk di am ay bokk di am mi ngi noonu ba léegi nag machallah tam ci yar bi nga xamante ne moom lañ war a def ci njaboot gi parce que njaboot gi machallah yaa leen war a yar yow mi nga xamante ne machallah yaay donte baay ci la bokk machallah baay machallah moo jiitu waaye nag yaay la ñu dénk yar parce que bu ñu nee yaay mooy première école fa tabarakallah kon yaay moo war a yar yaay mooy exemple mais nag ñu nettali leen nag machallah tam ci suñu ndaw ñi waaw ndeysaan Luqmanul Hakim li nga xamante ne ndeysaan moom la dénkoon doomam ja baad a'uuzu billahi min shaytaan mu ngi naan walaqad aataynaa Luqmaana hukman walaqad aataynaa Luqmaanal hikmata an ashkur lii wa man yashkur fa innamaa yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun hamidun wa iz qala luqmanu li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la zulmun azim ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير فتبارك الله إلى آخر آية ndeysaan bi ngi naan Luqmaan yàlla ba subhaanahu wa taala moo ko joxoon xikma waaw maanaa xarañ machallah ci ay kàddoom boo demee ci alquran yàlla ba subhaanahu wa taala mi ñu koy nettali mi ne jox nañu Luqmaan ndeysaan ak xarañ fa tabarakallahu ma nga naan doomam ja anushkur lii wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun hamid ma nga naan doomam ja del sant yàlla santal yàlla borom bi subhanahu wa taala te nga xam ne kat ku sant yàlla santaloo ko sa bopp wallahi sa bopp nga ko defal ku sant yàlla defaloo ko yàlla mais sa bopp nga ko defal ma ngi koy waxal ndeysaan doomam ja naan ko ku weddi tamit weddi woo ku weddi tamit machallah weddi gi ngay weddi yàlla du wàññi ci yàlla dara machallah yàlla la muy doon na ko ba pare parce que yàlla machallah ku oomal la te ku sant la fa tabarakallahu sant gi ñuy sant yàlla wallahi du ko yokkal dara mais ñàkk koo santin machallah du ko wàññil dara mais ku sant nag machallah yàlla ba subhanahu wa taala xamal ne sa bopp nga ko defal ndeysaan ma ngi koy wax doomam ja ma nga naan tamit Luqmaan ma ngay wax tamit doomam ja naan ko fekk mi ngi koy yedd mi ngi ko naan yow sama doom bul bokkaale yàlla machallah ak dara parce que nag bokkaale yàlla moom mooy kat bàkkaar la boo xamante ne ak tooñ la goo xamante ne gu mag a mag la fa tabarakallahu bokkaale tooñ yàlla la gu mag a mag lan mooy bokkaale yàlla mooy nga jëli leneen di ko teg place yàlla xamal ne yàlla borom subhanahu wa taala boo demee ci alquran ba tey ca saaru Ixlaas machallah ñu koy nettali ma nga naan xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad booy laajte carte d'identité yàlla borom subhanahu wa taala xul huwa allahu ahad la nee na waxal ne mu ngi naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ne man yàlla kenn laa juruma kenn te kenn juruma aw ma ndendandoo ci kaw suuf kon nga xam ne amul lenn luy mën a dendee ak yàlla borom bi subhanahu wa taala ci kaw suuf amul yàlla kenn kese la jurul kenn te kenn juru ko fa tabarakallahu kon ñu xam ne yar xale yi ci loo xamante ne machallah xamal leen ne yàlla kenn kese la waaw bu ñu bokkaale yàlla ak dara parce que nag yàlla moom kese mooy kenn ku ko def ku nekk def nga tooñ gu mag a mag a mag ba tey ndeysaan Luqmaan tamit Luqmaanul Hakim mi ngi dénk doomam ja mu naan ko nag wa wasaynal insaana bi walidayhi amalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi amayn ma ngi koy dénk nag naan ko nag waaw yàlla subhanahu wa taala dafa jël doom dénk ko yaay xam nga papa mi ngi fii machallah mais nag dafa ne dénk nañu doomu aadama ndeysaan yaayam parce que ndax lan defe naa sa biiru yaay machallah yow ak yaay rek machallah yéen a fa nekk ndeysaan ne nañu nit mën na am 7 mois wala 6 mois baayam gaañu te machallah du tere mu dund du tere mu juddu mais nag defe naa ku am 6 mois sa biiru yaay sa yaay gaañu defe naa day ànd ak yow yóbbaale la kon nag nga xam ne kon machallah kon yàlla yow mii di xale di ndaw machallah
allah sa jëmm la jël dafa la jël dénk la kon sa yaay ndeysaan sa yaay di la sàmm mu ànd ak kan yàlla rek borom subhanahu wa taala moo ko fa fekk moo ki yàlla borom subhanahu wa taala ñoo fa nekk mu ëmb la nag waaw juróom-ñeenti weer macha allah nampal la ñaari at ma nga naan nag na nga ko sant ndeysaan ma nga naan na nga sant na nga sant nag say waajur kon fa tabarakallahu kan moo gën a yeyoo cant yàlla borom subhanahu wa taala nee na bu la doon digal yow xale bi ngay sant nee na ginnaaw bi nga santee yàlla nee na du kenn say waajur la kon nag fa tabarakallahu kon nañ leen delluwaat ci waajur yi itam macha allah surtout nag yaay surtout nag yaay parce que comme noonu ñu ko waxee ndeysaan boo demee ci way wa ndeysaan suñu maam alaaji Mansour si ndeysaan mu jibal xaw mi ma nga naan fardun alal ibni shukrul walidayyi wa antal walidur barru ya ustazu tilmisi fa tabarakallahu mu ne nag sant war na macha allah ci doom bu nekk mu defal ko waajuram surtout nag bu la yàlla defalee macha allah waajur yu baax fa tabarakallahu ñu nga judd ci diine macha allah ñu yar la ci diine kon nag fa tabarakallahu soo demee nag ba màgg kon koo war a sant keneen koy sant balaa nga leen a santal yàlla borom bi subhanahu wa taala ak ñaan sa ay ñaari waajur ñun tam ñu profité foofu macha allah di sant bu baax tam di gërëm suñuy waajur fa tabarakallahu suñu baay bu baax ba oustaz Salihu Sall macha allah di ko ñaanal yal na yàlla yërëm ko xare ko ci àjjana ya gën a kawe moom ak suñu baay yépp macha allah waaw di profité tamit gërëm suñu yaay ji yaa Fatou bin baax moom tam macha allah di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ba lépp lu ñu yéene ci moom tam yàlla defal ñu ko ñu mottali ko ci moom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag sant waajur yi macha allah Luqmaan ma ngi koy dénk macha allah doomam ndeysaan ba tey tamit parce que ku ne xam na ëmb ak wasin comme noonu ma ko waxee rek mu ne nag bul bokkaale yàlla tamit mais say waajur tamit suñu demee ba bëgg la bokkaale loo yàlla wala bëgg la def looloo xamante ne lu xaraam la nee nag bu ci ànd ak ñoom bu ci ànd ak ñoom yow xale bi macha allah mi ngi noonu tey jii tey imaginel ma tey ak fi jamono bi toll yow ndaw li mi ngi mel ni Luqmaanul Hakim macha allah ci alquran yàlla ba subhanahu wa taala xamaloon ne ko ne lii dina ñëw muy lan tey instant yi jamono bi ñëpp a ngi naan mbënn mi xale yaa ngi jël gaal gi macha allah di dee ci biir di dee ci géej gi tabaaraka mu doon lu ñu metti waaw doon lu metti bépp jaboot macha allah doon lu metti bépp doomu aadama parce que nag bakken dafa cher tabaarakallahu bakken dafa cher mais mi ngi la naan say waajur nag bés bu ñu demee ba bëgg la digal loo xamante ne nii loo xamante ne kat xamoo ca dara wala loo xamante ne xëy na àndul ak sama ndigal man borom subhanahu wa taala nee na nag bu leen topp ci loola bu la sa waajur jaral benn yoon bëgg nga leen a teral macha allah. ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la yéene la loolu moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange yow mi itteewoo li nga xamante ni moo di listixaar saa su la génnelee say sarax résultat immédiat kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala macha allah yow mi nga xamante ni foo mënta toll say yaram day diis way fal yaram baa ngi fii tey képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon de laa wax El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj yow mi amee ndoxum siti hémorroïde rawatina lii di néew kattan bëgg résultat 100% naturel waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye numéro téléphone 76 310 95 60 bu nekkee ci diwaanu Point E 76 310 95 60 ci diwaanu Rufisque 77 262 36 28 ci diwaanu Mbour Sali Carrefour 77 966 59 77 fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé 77 617 70 44 site web bi www.wadduha.org ak El Hadji Mara Cissé dund ci jàmm ak bànneex. bëgg nga leen a sagal bëgg nga leen a tabaxal macha allah étage bëgg nga jël bi màkka yi macha allah jox ko sa yaay comme ni ñu ko ñëpp di defee ku nekk xam na cofeel gu sénégalais macha allah am ci waajuram muy góor wala muy jigéen ku nekk xam na cofeel bu nit rek macha allah wala jullit war a am ci ay waajuram ndeysaan mais nag bu mu la jaral nga tayle sa bakken bu mu la jaral nga jël sa bakken bi macha allah nekkat Barça wala Barzax ndeysaan sëñ Pam Malick si ndeysaan mi ngi doon wax ne bañ ca boolee Barzax lañ ko yàq ne leen Barça macha allah mooy lan dem tekki ku nekk yéene nga ko ku nekk bëgg nga ko waaye nag wala Barzax moom wala dee moom dara jaru ko
ko parce que nag njariñ loo fekkee mi ngi noonu njariñ loo fekkee kon ndaw ñi ba tey macha allah ci biir Luqmaan li nga xamante ne tamit macha allah Luqmaan mi ngi ko doon dénk ay doomam fa tabarakallahu loolu bokk na ci bu la yaay li jëntilee nangami 1000 ou 400 ou 300 ou 100 sax ne la am demal ci gaal gi ne ko yaay nag ay la yéwén gaal gi jaru ko yaay xanaa gisoo bakken yi dee fa tabarakallahu jëlal 100 yooyu wut leneen loo ci dolli wala nga dem jàpp ko suba goo xëyee wutal say muusi gerte macha allah di wër di jaay xëy na du ñàkk nga cay dajale loo xamante ne ëllëg macha allah bu ko yàlla barkeelee mu doon dara fa tabarakallahu kon nag Luqmaan mi ngi la naan nag say waajur buñ la dugalee ci loo xamante ne xamoo ca dara wala loo xamante ne àndul ak sant yàlla wala loo xamante ne àndul ak jaamu yàlla bu leen topp nag ci loolu fa tabarakallahu tamit ndaw ñi ñu leen di gën a encouragé waat macha allah ku ne xam na ne tamit metti na mais tamit ba tey tamit ci ndaw ñi ñu xam tamit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn hadis bu ñuy nettali mu ne baraxa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi nee na kenn ku nekk sàmm nga moo xam ne saan suñu njiit yi suñu njiiti réew yeeg suñu njiit yi nga xamante ne macha allah ñoo jiite nee na ay sàmm lañu te bu ëllëgee dinañ leen laaj li ñu leen joxoon naka ngeen ko sàmme kon fa tabarakallahu bakken bu dee macha allah ci biir géej gi kat bu ëllëgee dinañ leen ko laaj bu ëllëgee dinañ leen ko laaj parce que nag am nañ ci responsabilité ba ci ñun parents yi ñun yaay yi macha allah am nañ responsabilité wu pousse sa doom ci tey nga tekki far force am nañ ci responsabilité ñun yaay yi tamit am nañ responsabilité ci xanaa gisoo ni ma sonne xanaa gisoo nii ndeysaan yaay bu jàmbatee rek xolu doom daal di fees fa tabarakallahu kon nag nañ leen gën a yaraat njaboot gi ci lan ci doylu yaraat njaboot gi ci lan ci muñ fa tabarakallahu comme ni ñu ko yàlla borom subhanahu wa taala nettale ca wal asri ba'da a'uuzu billahi minash shaytaani rajim nee na innal insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr nee na doomu aadama yëpp perte nañ ndeysaan toog rek de doomu aadama yëpp perte nañ daal di ko wax yàlla borom subhanahu wa taala ñëpp daal di tiit ne perte ñun ñoo ngi jéem a jaamu yàlla ñoo ngi ci xare yi ñoo ngi jihaad ñoo ngi def lu nekk yàlla borom subhanahu wa taala nga ne ñun perte nañ yàlla ndax lan ñu perte mu ne ilal lazina amanu nag ba mu des ñi nga xamante ne ñoo gëm yàlla tey dénkante dëgg tey dénkante muñ kon fa tabarakallah nañ leen di dénkante ci dëgg tey dénkante tam macha allah ci muñ yar njaboot gi ci muñ fa tabarakallahu parce que bokk na ci li nga xamante ne boo demee ci alquran macha allah ñu ko fay fekk wasta'inu bis sabr was salaat dénkante bi macha allah bokk na ci tamit li nga xamante ne mooy lan dénk njaboot gi ci muñ ak julli tabarakallahu xëy na des fois nga jàpp ba xëy na jaaxle macha allah jàpp ba sell jàpp daal di julli sa ñaari rakan daal di jublu penku tàllal borom bi subhanahu wa taala say loxo parce que nag tubaab day faral di wax ne ku def sa devoir sañ a laaj say droit fa tabarakallahu te li nga xamante ne sant na la ko borom bi subhanahu wa taala moo ne ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen kon fa tabarakallahu te yàlla nee na mere naa jaam bi ma dul ñaan kon nañ leen dékk yàlla borom bi subhanahu wa taala suñuy loxo di ko ñaan parce que nag moom kat mooy mayaakoon bu rëy bi fa tabarakallahu yar ci ndaw ñi muñ loo ndaw ñi macha allah dénk leen dëgg bañ leen a dénk loo ñu yàkkamti seen aduna boo demee ji xasaayid suñu maam si Ahmadou Bamba xaadimu rasul ndeysaan ma nga naan la tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuuru bi duja fa sa yandamu ndeysaan ma nga naan yow ndaw li bul jaay sa aduna di ko jëndee sa àllaaxira waaw parce que nag jaay sa aduna macha allah jënde ko sa àllaaxira bokk na ci dugg ci gaal yii nga xamante ne macha allah amul liñ naan géej macha allah amul banqaas mi ngi noonu nekk ci ay combien de personnes mi ngi noonu macha allah yéen ndaw ñi bu ñu leeroon ne ku dugg ci gaal yi macha allah da ngay yegg ci jàmm ak salaam fa tabarakallahu jar na ko waaye nag loo xamante ne dafa am bii gañ bi perte fa tabarakallahu nag l'islam nangootu ko parce que boo gisee sax ñu ne carte lan moo tax l'islam macha allah bañ carte ndax pertement ba l'islam lépp luy am perte rek macha allah pare na ca te nag bakken yi perte ci biir géej gi fa tabarakallahu plus de 100 personnes ñiy dee ñooñu fa tabarakallahu moo tax jaratu ko est ce que xam nga ba xam yow ca ngay bokk wala déet kon nag ñu leen di gën a encouragé daal comme ni ko Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul waxee noonu rek macha allah ku jaay sa aduna
ku jaay sa àllaaxira jënde ko sa àdduna rek bu ëllëgee da nga koy réccu parce que nag lëndëm macha allah du moroomu leer fa tabarakallahu bu ñu jaay lëndëm bu ñu jaay leer macha allah di ko jëndee lëndëm ndax du ëllëgee su ëllëgee macha allah réccu rek la nga cey jëlee fa tabarakallahu di gën a encouragé ndaw ñi ci muñ di gën a encouragé ndaw ñi macha allah ci xam ne rek yàlla borom subhanahu wa taala ba tey ca Luqmaan ndeysaan Luqmaanul Hakim mi ngi nettali doom ja ma ngi ko naan bu dee sa wërsëg lu toll ni pepp la mu nekk ci asamaan wala mu nekk ci suuf nee na dina ñëw macha allah ba ci say ron tànk nga jël ko kon nag ñu bañ a tam macha allah bañ a yaafus ñu bañ a yaafus defe ne ku demul rek macha allah doo tekki mais fa tabarakallahu fi ñu nekk nañ fi liggéey loo xamante ne macha allah defal li nga war a def na ko suñu maam suñu doon waxee macha allah sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya kon nag fa tabarakallahu suba gu ñu xëyee saa yu ñu xëyee dañuy nekk ci yëngu ya macha allah di am yaakaar nag ne dina baax fa tabarakallahu dara xëyul sotti mi ngi noonu macha allah te tepp gën yuréet fa tabarakallahu yal nañu yàlla may xel may ñu macha allah yaatal goo xamante ne fa tabarakallahu yaatu dënn ba lu ñëw macha allah dinañ ko mën a supporter te nag lépp fan lay jóge lépp macha allah nan lay yombee mooy ci muñ macha allah teg ko ci dëgg la ngay def fa tabarakallahu rek yàlla borom subhanahu wa taala dinañu jàppale ba lépp lu ñu bëgg macha allah mu sotti suñu réew mi macha allah gën a avancé gën a développé fa tabarakallahu su boobaa suñu ndaw yi toog macha allah mën a liggéey ci biir réew mi parce que nag réew dama yaakaar ne nekkul keneen mooy jóge feneen di ñu ko liggéeyal mais ñun waa réew mi macha allah ñoo war a liggéey réew mi waaw ñi war a déglu tam macha allah déglu conseil yi nga xamante ne mooy njariñu réew mi te moytu bu baax na conseil yoo xamante ne sa njariñ bopp rek nga cey jële waaw di nuyuwaat ñëpp di leen ziar waaw di wax kontaan lool nag macha allah ci sama soppe yi mbokk xarit macha allah soppe fansi fa tabarakallahu kontaan naa ci yéen aw ma seen fay gis naa ni ngeen partagé macha allah spécial gàmmu bi ñu fi defoon noonu di leen wax nag ne fii rek la macha allah waa abonné ngeen fa tabarakallahu gën leen a abonné di leen wax rek na macha allah fii rek la ci Jaamu Ji info ak yéen ak soxna Xadi fa tabarakallahu macha allah ay thème lay doon xam naa nag xaajul sax macha allah parce que nag li olof Njaay di wax ndeysaan li duuf ci nag bi macha allah xajul ci cin bi mais nag dañ leen di tàggu bu dul tàggoo fa seene di ànd ak yéen fii ci Jaamu Ji info ak seen yeneen i thème incha allah à suivre lay doon xam naa di leen wax rek wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu aleykum wa rahmatullah fi amanillah géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be